mbokk yi tey ñu ngi fii ci kër Serigne Modou Mamoun moom Serigne Fallilou moom Serigne Thierno Diouf Lambaye moom Serigne Aline Diouf ci fii ci Lambaye xam ngeen ni tey la màggalu Lambaye waaye bis la boo xam ni tey ku ne ñëw na fi mu dend ak Serigne Mbacké Amar mi nga xam ni waa jéemul ndeysaan moom itam maamam ya ndeysaan àndoon ak Serigne Touba muy doomi Serigne Aline Amar mu baax mi le nga xam ni moom liggéeyal na Serigne bi waaye itam ma feggoog Serigne Modou Habib mii nga xam ni moom itam tabarakallahu doomi Serigne Abdoulaye la moom Serigne Thierno mbokki taalibe yaa ngi noonu Serigne bi bëggoon nañoo xam dara ci Lambaye bi Serigne Touba seexalee sa maam xomaat yebal ko Lambaye lu mu ko wax. def na ko Serigne Aliou ñëwal dellu Lambaye xam nga Serigne Touba baatub Lambaye bi da koo tudd. moo tax Serigne Abdoulaye moom mooy waajur Serigne Modou Habib daf na ma. Serigne Abdoulaye dana ko li ko gën a yéem ci Serigne Touba la war ne lu mu tudd dina barkeel. ñaari dëkk yii la. mooy Serigne Lambaye. ak Njéen ak Lagan. mu ne Serigne Touba dana Serigne Aliou ñëwal nga dellu nag Lambaye. kon tudd na Lambaye. mu ne Cheikh Issa Diène ci Njéen ak Lagan. mu ne moo ne Serigne Touba bu ne woon Serigne Sine. ñu ne Serigne Sine. loolu Cheikh Lac la wax. la ilaha illallah. moo waral Lambaye. waaw moo waral Lambaye bi. siiw ndax Serigne Touba da tudd baat bi. ba mu ko waxee loolu nag. keroog na ko nag ña la ëppoon démb ak ña nga tollooloon ak ña la suufee woon ñëpp not naa leen nga nekk fa kaw. daan na ko suuf saak garab yi yëpp mën na ko suñu borom jox te jox naa la ko. loola war nag bi sëñ Aliou dellusee nag. moom ñëw biir Lambaye gii nii fa la wàcc. muy Lambaye gii ñu ne. booba teeñ mi ngi fi waaye wàccu fi booba teeñ tax moo yëf dëkk bi. yilif Bawal mu wàcc Céeno gee la wàcc moom sëñ Aliou fa la campé maanaam bu jógee Sëñ Tuubaa rek fa la campé moom. bi mu campé nag li tax li indi pencum Lambaye mooy sëñ Aliou jarbaatu teeñ nii nga xam ne maanaam buur bi jëm boppam ki nekkoon premier ministre bi nga xam ne tey mën naa ne tey mooy Ousmane Sonko. waaw moom la sëñ Aliou tuubal wat ko def ko murit. boobu dowul murit. waaw looloo métti teeñ nag moo tax sëñ Moussa Ka naan jarbaat baa jébbul ndeyam di jooy ndax ministre ba li ko metti mooy da ko maanaam jarbaatam la ñu wat tuubal ko def ko murit léegi nag lu waay dëkk boobu nag sëñ Aliou ñu ne commencé def ay murit loolu nag moo metti ñu kalaame ko teeñ na ko nag sëñ Aliou jóge na Sëñ Tuubaa waaye nag ñu ngi bëgg a changé lu waay dëkk bi ndax mi ngi jël xale yi di leen wote di leen gëm loolu mu gëm ci Sëñ Tuubaa waaw. ilaha illallah. loolu nag moo metti teeñ nag ba teeñ na léegi nañ ma wool képp koo xam ne ànd naa moom ci loola loolu nag moo waral pencum Lambaye ci la convoqué nag parce que mooy li Mbaye Peex wax dëgg léegi waaw daf ne dooley teeñ waaw ci jamono jooje moo doole Diomaye Faye mii ci nguur doolam àggoon na foofu ndax Moussa Mene teeño tey dañ ne boo demoon fee ci penc ma fee tey fañ leen tëjoon wurngal bi mi ngi fa nga xam ne maanaam tey xeer yaa fa nekk ñu ne léegi tëj nañ leen fa ay fan di leen xiifal di leen dóor di leen jàppoo di leen yeew ba noppi nag ñu doog a nag xupp leen ci deret jooju nga xam ne moom la si saaka di feeñal dàmm nga xam ne ay paan lañu xale bu ñu weetee penc ma dañuy wot fetal bu ñu dóoree bañ leen Sëñ Aliou deena léegi duñ ca yem nag dañuy jël ci seen paaka yi ruut ko ci paan yi rek riiru ci penc mi daan na Aliou Diouf deena xam nga loolu bëri nañu daw nekkul na bëri nañu dem bëri na ñoo xam ne dañoo bàyyi dañ ne woon maa bambatuma waaw génn ci seen moom am na la ilaha illallah. am na ñoo xam dañ ne maa bambatuma ñu jox leen fas mbaaj gi jox leen ci njarum Lambaye bi fa amoon noonu ñu bàyyi Sëñ Tuubaa. allahu akbar. waaw wallahi gis nga ko. dëgg waa ndax cey booba gisuñu booba seen pas-pas gën a doy wax loolu nag mooy dama ne Sëñ Tuubaa li mu niroog Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wallahi xam nga tey nañ doon def Bilaal
nga xam ne maanaam tey di ko takkee lu tàng di ko dóor mu naan ahadun ahad pas-pas boobu ñii ko wane ci sëñ Tuubaa boobu même kon sëñ Tuubaa dem ko ci géej bi kon nan kon ñi seen pas-pas mu réyoon na allahu akbar waxam junne rek. waaw ndax man nga ne waaw xam nga waxam junne rek jëf da koy seede. dëgg la la mu waxoon ni demal jiital naa la ña la rawoon. waaw ak ña nga rawoon ñëpp jël naa teg leen ci seen kanam. may naa la suuf sax may naa la lépp. la ilaha illallah bu ko waxoon rek ci lii amul seetal judd am. mais dalil bi day daal di ñëw na. xam nga tey benn du fi loolu si Abdoulaye ko wax dana suñ tubaab mi koy gërëm dana ko làmb naa làmbaay sàng bul te sàng say gaay del dema koy ñëw su na namee dikkal def na la ngay doone Aliou kon mooy doone Aliou jooju kon mooy woon ne kon suñu saxaaba yi te li tax see Aliou waay ñu ngi màggal waay te li tax nag teñtañoor gi nga wax ne moom amoon doole jura doone président mooy tey ji président sañu te rey ni ko neexee sañu te boomi ni ko neexee kee nag daa nekkoon ci bakkanam di rey di def lu ko neex te dara du ko si fekk ndax boobu doole jim yor moom doole saayar ji moo tolloo noonu moo tax nag bi yëf yi amee doole wënbal moom xam si misaal di ko misaal naan mooy bis bi tey ji ñu màggal mu naan dane muy te dana woo sa pencum làmbaay naa leen tàggale ay laxasaay te leen a boole fab sol si abur ba ñuy kenn noo farba jàngee derbal te naan baleen Cheikh Bamba mu di yëpp moo nga naan mu di naan ko Bamba ndas na yi yow ala si yow farate nooyi keroog nag waaye nag loolu jiir loolu si bi war a wax dafa am ñoo xam te nii seen passeport dëgëru woon